desan desan asida bint maryama tiab nak dafa bëgg doxonte ci biir téré bi legi genn na ci buntu ñattel bi dafa bëgg doxonte ci biir téré bi di foralé ay beuyit melni ku doon dox ci jardin di xol fleur yi rafeti rek fleur bu la ci neex rek nga wett tan kon nak ñu andat mom ci biir doxonte bobu ci jardin yenenti bi sallallahu alayhi wa sallam nahnu fi rawdati ar-rasul julusun hadhihi yaqdatu wa illa manamu فكيف تدعو إلى الدنيا الضرورة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم ndaysan ñettal ni ñu fëlëru wa kayfa tad'u ila ad-dunya daruratan lawlahu lam takhruj ad-dunya min al-'adam muy kérok muy julli sallallahu alayhi wa sallam ak xifum bu metti ba ba mu ci jël ay xeer diko tak ci biiram bi cëlo do ci yoyu doon xaqo di yuxu nan ko ya rasulallah way way li jadul soppi ñu wuru sa jama jël ñu jëfëndiko mu na ëpp na def ndax bo ligé ku xifati ci sama njabot bëgg jaafi ma jaar té du doon samay motax mu ne nak est-ce que mom wa kayfa tad'u ila ad-dunya daruratan nak la yenen tibi di sukkandiko ci aduna ak lama ëmb ci ay matière té ñoñu ñepp yenen tibi tax ñu bidd leen kon yenen tibi mën ta sukkandiko ci ñoñu ngir dundu waye ñoñu ñoy sukkandiko ci mom ngir dundu sallallahu alayhi wa sallam ndax moy